asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi balu àq ñëpp di baal àq ñëpp yal na yàlla boole baal yàlla yàlla nangul yal na yàlla jéggal fàttali suñu bopp leen fàttali imaam jàng ci xutba bi wax ne wa taamiru daari albaaqiya awla min taamiri daari alfaaniya mu ne dundal kër gii nga xam ne kër gii des moo gën dundal kër gi nga xam ne day jeex kër guy jeex mooy gan mooy àdduna bii kenn ku nekk ci ñun xam ne ne ay maamam wala sax ay waajuram yi ko jur gisatu leen day jékki-jékki gisatu leen te ñi ngi fi nekkoon ci àdduna bii nga dégg ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi woon anamu dem na lan mooy des seen jëf yu baax yi ñu doon def rek moo fi des kon jëf yu baax yooyu nga xam ne nit ki bu nekkee ci àdduna moom lay def kooku mooy dundal kër gi des ndax loolu lay fekk yawmal qiyaam waaye bu fekkee dañ fi nekk nag sa wàllu àdduna rek ngay doxal lu baax yi nga xam ne moom nga war a def pour ëllëg yëpp nga fàtte ko luy dundal sa yaram rek luy dundal sa lu rafetal sa yaram lu rafetal sa àdduna rek ngay def luy dundal ko bi nga bàyyi ko kooku mooy taamiru daaril faniya kooku amul njëriñ li am njëriñ mooy li nga xam ne yawmal qiyaam bu ñuy dem dañ ko yóbbuwaale ànd ak moom ndax kenn ku nekk ci ñun bi mu ñëw indiwaalewul dara comme indiwaale woo dara nag booy demit doo yóbbuwaale dara kama badaakum taudun bi ngay ñëw génn ci sa biir yaa dara indiwaale woo dara xanaa dañuy jël fii nag ci àdduna benn balaan teg la ko nga continuer rek léegi la lay jëriñ nag mooy bi ngay demit la ngay yóbbuwaale kon nañ bay xel ci suñ bopp yar njaboot gi ci loolu surtout na njaboot gi yar leen ci xamal leen ne àdduna bi dara lu fi sax dara saxu fi wax na ko ci biir mu ne fama waa baade ko daani ilal fawaat mu ne nit ki bu dundee rek fu mu mujj dee rek bi mu dundee rek bi mu gënee àdduna rek xamal na dee ñëw na mu ne waa baadel xusuuri illa suknal qubur mu ne satu yi ñu fi def yépp ku fi am étage ak ay air plus nangam ak lu mu bëri dañ ko fi bëri rek wàccee la ci kaw étage ba gën a kowee fii lay dugal ci suuf rek kon li ñuy jëriñ mooy lan jëf ju baax yi ñu fiy def ñu fexe ba jëf yooyu toujours ñu nekk ci yar ci njaboot gi képp koy waxat nga wax ak moom ci lu baax jëflante moom ak lu baax loolu mooy li am njëriñ waaye xaccoo bi xiiroo bi ŋaayoo bi lépp fi lañ koy bayi kon nañ delloo si suñu xel ci suñ bopp li nga xam ne moo tax yàlla binduñu ñu di ko jaamu goo xam ne jaamu gu sell la àndut ak bokkaale ak dara lépp ñu teg ko def ko te jox ko suñu borom tabaraka wa taala mooy ñu jëriñ tey mooy ñu jëriñ ëllëg kon yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp am nañ fi ay mbokk yu génn àdduna suñu doom kii ma dàgg Jóob bokk ci ñi jàngale ci daara ji maamam dafa génn àdduna Abdoulaye Njaay waaw ak suñu benn mbokk ay dëmbooj ñu bokk dafa leen benn fatiha salaatul fatihi qul walaahu ahad fukki yoon ak benn tëjee ko salaatul fatihi jaamoo ko yàlla def ko hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yool bi ñu yéene ko maami ma dàgga Jóob joojule ak ay dëmbooj ak suñu jërbaat bu nekk fële ci Tuuba ñu ko wax maam Faama Caam suñu jërbaat la mu génn àdduna démb moom it ñëpp ñu booleen benn fatiha salaatul fatihi qul walaahu ahad fukki yoon ak benn tëjee ko salaatul fatihi jaamoo ko yàlla def ko adit rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen yàlla xaare leen aljanna ak bépp julli bu ñu fa fekk اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام
وإلى أرواح أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى روح عبدك عبد الله إنجاي وإلى روح أمتك مام فاما شام وإلى روح أمتك أيضا بوج اللهم اغفر لهم وارحمهم وجافل الأرض عن جنابهم واجعل اللهم الجنة متقلبهم ومسواهم يا رب العالمين اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين اللهم اغفر لكافة أموات المسلمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يلا نجعل في جامو جريمي يلا نجعل في جامو جريمي يلا نجعل في جامو جريمي دفو ci mboolem réew yi jullit yépp اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واغزل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين